أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جلت قدرته وعلت، أو فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ونسأل رب العزة والجبروت أن نجمع قلوبنا على طاعة سيد الخلق ومحبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، ويرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه مجيب دعوات أيها المستمعون والمستمعات في كل مكان. نحييكم جميعا بتحية أهل الجنة في الجنة، تحية طيبة خالصة مباركة من عند جل جلاله، إلا سميدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأولين والآخرين أجمعين. أقول من بعد افتتاح قولي بحمد ذي الطول سديد القول: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool ci télé bu tedd bu sell bii di Cherif Dabakh TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen baalu xàq tey baal ñépp xàq tey ñaan tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole jéggal. fa tabarakallahu di ñaan subhanahu wa taala mboolam lu ñu ko jaamoo rek yàlla nañu ko yàlla nangul, mboolam lu ñu ko ñaan it yàlla nañu ko yàlla seggil ni mu gënee ci ñun mu defal ñu ko. lépp nekk na jaaree ci barkey maami Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani di sayyiduna Muhammad. fa tabarakallahu di nuyu ñépp, waaye di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi ak ya ca aju, te di tegaale ci loxoom muy lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fil jawwi anwaaru tastaaxuhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa'il ardi ansaaru. huwa Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani. ñu di ko nuyu, di ko ziyaare te di ko ndokkeel moom sunu sang bu tedd boobee di Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani. bu ngeen dégloo waxaale naa baatu ñu tegaale ci loxoom. li ñu tegaale ci loxoom mooy mu nuyul ñu, ziyaaral ñu, ndokkeelal ñu sunu xalifa bu tedd ba ca Tiwaawun di Sëriñ Babacar Mansour, di sunu maam, di sunu baay, di sunu xalifa, di sunu lépp fa tabaarakallaahu. ñu di ko nuyu jaaree ko ci sunu sang bu tedd bi di Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani, ndax mooy ëpp doole te nuyoo bi ci lay gën a jottalee fa tabaarakallaahu, ndax mooy sunu buntu ci kër Seex Sayyidul Haaji Maalik fa tabaarakallaahu. ñu di ko ziyaar bu baax, di ziyaare xalifa bu tedd ba ca Tiwaawun jaaree ko ci Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani, nuyu rakkam yu baax yu tedd ya sës ci moom. ñu jiital ci Sëriñ Maodo Dabakh fa tabaarakallaahu di sunu wayjur, ak Sëriñ Babacar Abdul Aziz di sunu wayjur, ak Sëriñ Mansour Dabakh fa tabaarakallaahu di sunu wayjur, ak mboolam usratu malikiya tabaarakallaahu. ñu di ziyaare ñépp, di ndokkeel ñépp, jaaree ci ñoom nuyu këru diine yépp fa tabaarakallaahu. nuyu sunu baay imaam alxaaji Moussa Gueye ci émission yu tedd yu sell yi muy def ci télé bu tedd bii, waaye nuyu sunu baay imaam alxaaji Lamine Diop boole ci di ko ziyaar te di ko ndokkeel ci émission yu tedd yi muy def ci télé bi fa tabaarakallaahu. nuyu imaam alxaaji oustaz Birane Seck ci émission risaala bu tedd bi fa tabaarakallaahu. nuyu Sëriñ Abdul Aziz Thiam te di ko ziyaar moom it ca émission ya fa tabaarakallaahu. waaye nuyu alxaaji Mbay Géey
di doom ci sang bi Chérif Ibrahima Haydara At-Tijaani ñu di ko nuyu di ko ziyaar di ko ndokkeel ci émission bi muy def ci Samsul Bilaad tabaarakallaahu muy turu doy waar ña ko xam-xam nañ ko ña ko xamul nekk xamuñu ko Samsul Bilaad du lu tuuti tabaarakallaahu Samsul Bilaad du lu tuuti tabaarakallaahu Samsul Bilaad du lu tuuti waaw loola nekk tabaarakallaahu muy cëru Serigne Babacar Gueye sang bi Chérif dénk ko mu di ci waxtaan yàlla na nga ko muurloo te yal na yàlla gën a fecc làmmiñam ba mbooloom lu mu ci bëgg indi rek mu indi ko fa tabaarakallaahu mooy turu émission bi mais turu émission bi baatin la waaw baatin la buy dox ba léegi di dox nekk di ànd ak lu ne nekk tabaarakallaahu di ziyaare ñépp nekk di wàcc ci zawiye bi di ziyaare sunu magum daara di sunu soppe di sunu lépp di papa Abdoul Aziz Seck mii toog yore télé bi léppay télé bi nekk ci loxoom te mu am ci cawarte lool nekk ak taxawaay Serigne Abdou ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar te di la ndokkeel te di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla sàmm la keroog rek maa ngi koy tooñ ak benn waay ju bokk ci xadara bi ma ne Serigne Abdou ku ko jox rajo mu waxtaan ndax waxtaan yëpp da koy fekkee waaw ma ne ko Serigne Abdou ku ko jox micro mu waxtaan ndax moom day fekkee waxtaan yëpp tabaarakallaahu kon ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar te di la ndokkeel di nuyu mboolam ku ñuy seetaan di leen ziyaare waaye di nuyu bu baax tey nag ci émission bi sunu soppey bopp di njabootu Chérif Ibrahima Haydara At-Tijaani di alxaaji Bay di Sàll ak soxndam su tedd ca soxna Abi Géey tabaarakallaahu ñu di leen nuyu di leen ndokkeel ci émission xilaas bi fa tabaarakallaahu ñoo nga foofa ca Cees ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di ci boole doomu ndeyam di alxaaji Pap Moodu Jonn fa tabaarakallaahu di leen nuyu bu baax di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay fa tabaarakallaahu mu mel ni Papa Abdou bii paase def nañ émission bu am solo ci ndigalu sang bi jéeme ko ci Faakihatu Tulaab bu maam Seex Seydul Xaaji Malik tabaarakallaahu bi ñu jokkook sang yi nekk ñu am ngànt lañu ne lañu tëral émission tabaarakallaahu xilaasu zahab bi muy miimiya bi teewul émission bele ñu defoon ci Faakihatu Tulaab daañ ko yeggali insha allahu rabbi ndax lu am solo la ba ma fi génnee keroog ñu bari woo nañ ma di ma wax ci solo yi émission bi ëmb ak njariñ yi fa tabaarakallaahu Papa Abdou ma lay yégal ni waa Morola ñoo ngi abonné bu baax a baax waa Morola ñoo ngi dugg ci chaîne bi di abonné bu baax a baax fa tabaarakallaahu ndax ñoom ñépp nee naa leen ku ci nekk na abonné ndax seen bi seen wettal la ndax seen dooma ci ne tabaarakallaahu ñu bari nag dugg nañ ci tabaarakallaahu moo tax fu ñu tàmbalee émission rek ñoom ñépp ñoo ngi jàkkaarloog ñun duñu seetaan di nuyu sama way juru bopp imaam alxaaji oustaz Mouhamadou Mbay mu yóbbaale waa Morola yépp fa tabaarakallaahu di ko nuyu bu baax di ko ziyaar nuyu waa kër Serigne Alfahima Combaan nuyu waa kër Serigne Yuusufa Jenn tabaarakallaahu nuyu waa kër Serigne Daawda Njaay ca Njaay bopp tabaarakallaahu nuyu këru diine yi nekk Morola yépp di leen ziyaar di leen ndokkeel ndawi Morola yépp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar fa tabaarakallaahu di bëgg lool nekk ci bàyyi xel bi ñu bàyyi xel seen bu tedd bi di Chérif Dabakh télévision tabaarakallaahu ñun bëgg nañ ci lool nekk tabaarakallaahu yéen bëgg ngeen bu ngeen dee déglu sang bi Chérif Ibrahim ak ñun ak ñeneen ñi ciy def waaye ñun it bëgg nañ ci yéen tabaarakallaahu xilaasu zahab bi ñu bëgg a tàmbalee ci wa ra'suhu jaa min yumnin wa min xibarin uznaahu ayna xabiballahi min ratami foofa la ñu bëgg a tàmbalee insha allahu rabbi ñu bëgg mbokk yépp bàyyi ko xel ñu benn bennal ko ba xilaas bi jeex insha allahu rabbi Seydul Xaaji Malik moo ngi nettali ci juddub Seydil Wujud juddu ba la Maodo di nettali nan la ak seen noppaya li mu àndal Maodo dana la ko wax
bët ya la mu àndal Maodo dana la ko wax moom Sayyiduna Muhammad. dënn ga la mu àndal Maodo dana la ko wax ba ci ñaari tuñi Sayyiduna Muhammad la mu àndal Maodo dana la ko détaayal. Seydi Hadji Malick dana la wax itam tànk ya Maodo dana la wax loxo ya Maodo dana la wax xol ba Seydul Hadji Malick dana la wax nekk moom Malick Fawade Wele ci kersay Sayyiduna Muhammad yooyu yépp nekk xar-xaru kanam ga la mu ëmb fan lay folootee ci jëmmam ba génn ca kanam ga Maodo dana la ko sital loolu nekk ci ñeenti bayit yi ñu tiim la ne. Seydi Hadji Malick dafa ni keroog bi yonent bi juddoo cër pal cër naa la wax cër bu ci nekk li mu àndal ñu ne Maodo fooy tàmbalee mu ne wajaa dikk na moom yonent bi ci àdduna mu juddu wa rasuhu fekk boppam ba min yumnin moo ngi ànd ak barke. Papa Abdou ndake barke ci bopp lay ne ci yonent bi nga koy jàngee ci béytu Seydul Haaji Malick bii ndake barke ci bopp lay ne moo tax nga dégg mag ñi naan bopp bu nar a am barke boo ko gisee xam ko waaw mag ñi fii lañ ko jëlee bopp bu nar a am barke boo ko gisee xam ko waaw fii lañ ko jëlee wa jaa rasuhu min yumnin wa rasuhu jaa min yumnin xoolal bopp ba ñëw na ànd ak barke moom Sayyiduna Muhammad moom yonent bi fa jaala rasuhu min al barakati yàlla bind na bopp Sayyiduna Muhammad ci barke moo tax mag ñi daan nañu wax ni tabaarakallaahu nit ñi daan nañ ko tooñante bu ñu gisee koo xamante ni bopp ba tabaarakallaahu dafa am kawar ga daa daw ci ginnaaw ba mu xaw a leel ñu ne kii borom barke la nar a doodi ji tabaarakallaahu yooyu yëpp nit ñi daan nañ ko tooñi booba ñoo ngi junju waxu Seydul Haaji Malick ni barke ci bopp lay ne waaw fa tabaarakallaahu Seydi Haaji Malick nee na yeewu ma fa de uznaahu ñaari noppi Sayyiduna Muhammad ya min ibarin yàlla bind na ko pour mu koy déglu moom yàlla pour waaraate la waaye yàlla nga ko bind pour muy déglu yàlla moo tax summa danaa fata dallee loola piri bu doy waare ci ne summa danaa nabi jege na boroomam yàlla déy ko ci noppam yu tedd ya fata dallaa mu wan borom bi ginnaaw ëlbatiku jàkkaaroog nit ñi waar leen summa danaa fata dallee aw fata dallaa waaw jege na ko comme fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa waaw yàlla li mu ko jox fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa maa googu nekk ku ko daggul doo xam li xew waaw fa awxaa yàlla yenkawal na jaamam bu tedd boobee moom Sayyiduna Muhammad maa la nga xamante ne awxaa def na ko ci moom loola lan la loola mooy xul innama ana basarun mislukum waaye yuuxaa ilayya ne waaw fa la rawee ñépp nekk mbindeef laa comme yéen waaye dafa am lu ma yàlla déey ci sama noppa yi te déeyu leen ko moo tax uznaahu min xibarin ñaari noppam yi yàlla déey na ca lu mu mës ta déey kenn moom Sayyiduna Muhammad moo tax yàlla bindee noppam ya ngir yàlla di ko déey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Seydul Haaji Malick ne yow ma fa ayna habiballahi ñaari bëti Sayyiduna Muhammad ya ñu ne Maodo lan la ko yàlla bindee mu ne min ratami ci kerse yàlla ngi bindee ñaari bëti yonent bi ci kerse wa aynayhi min alxayaa'i ñaari bëtam ya yàlla ngi ko bindee ci kerse moom Sayyiduna Muhammad ku am kerse la moom yonent bi waa léegi Papa Abdou ñu taxaw foofu tuuti ndax ndaw ñi ak jigéen ñi amante nañu kerse ab Papa Abdou ñàkkul ni mës na laa dal xale bu jigéen wala xale bu góor bu ndaw wala xale bu góor bu jigéen xale bu jigéen bu ndaw ne la jàkk di la xool ba nga tiit ci moom est-ce que kersa amati na wa jullu nazri nabi mulaaxazatan yonent bi bu doon xool nit day sàcc rek xool la dawale ay bëtam waaye da ngay gis Sénégal kuy xool nit ba yuut kersa amati na di xool nit ba faf yuut da ngay gis ku téye kurus di xoole ba kurusam daanu lii jàmm la
du jàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yàllaa ngi bindee ñaari bëtam yi ci kers moom yonent bi ala yonent bi li muy xool ci suuf moo ëpp li muy xool ci kaw ndax kerse moo tax sunu góor gu tedd ba ca Touba Sëriñ Touba nee na ca aaxiru zamaanam ci téeram bi mu tuddee aaxiru zamaan bu ngeen bëggee xam ndax àdduna ngay tukki wala tukkiwul na ngeen ko xool ci yii ñu ne ko yan mu ne wa xillatil xayaai fi niswaani wa xillatil xayaai fi sibyaani taazimul jaahil wa taaqiirul aalim bàyyi Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen demee ba xale yi amatuñu kerse wa xillatil xayaai fi sibyaani di ngeen dem ba xale yi dañuy niiw kerse wa xillatil xayaai di ngeen dem ba kerse néew minan niswaani ci jigéen ñi mu ne bu ngeen ca àggee rek yëg leen ni àdduna ngay tukki yaakaar naa àgg nañ fa de ba mu teg ca kanam mooy taazimul jaahil wa taaqiirul aalim da nga gis jaahil bu am alal ñépp di ko màggal borom xam-xam ñëw dikk ñépp suufal ko Papa Abdou jamono ji ñiy ànd ak nit ñi ki ñu gën a naw ci ki ñuy àndal mooy ki am alal Papa Abdou koo gis nit di ànd ak yow naw la fekk am nga dërëm boo amul dërëm am nu mu mel ak yow boo amee dërëm am nu mu mel ak yow noonu rek moo xew te Seydi Hadji Malick waxoon na ko de Maodo bind na ko avant 1922 Maodo nee na jamono ngee ñëw iza kunta za maalin wa anta mahbubun wa hawluka maqbulun wa hukmuka aadilun waaye iza kunta za hammin wa diiqin wa siddadin wa hawluka mardudun wa hukmuka baatilun waaye wanzur li maana xawli wala lil qaa'il alxaqu maqbulun walaw min jaahil Papa Abdou déggal xasida boobu Seydi Hadji Malick mu ngi ko wax avant 1922 Maodo nee na jamono ngee ñëw isa kunta ndem nekk nga zamaalin ngay borom alal wa anta yow mahbubun ku ñuy sopp nga boo amee alal li kuy ànd ak yow naw la waaye boo amut alal dafa am fu ñu lay kalaase nag yow yaa koy xam xam ni ngay doxalee dafa am fu ñu lay kalaase ci ñiy ànd ak nit ñi ñépp nag ñu ci bëri noonu la ñuy doxalee ku am alal heure bu ne mën nañ di jokk ak yow mën nañu di waxtaan ak yow mën nañu di diisoog yow boo amul alal duñu diisoog yow duñu waxtaan ak yow duñ la laaj xalaat waaw Seydi Hadji Malick kay wax de Maodo nee ne isa kunta za maalin boo nekkee borom xalal wa anta yow mahbubun ku ñuy sopp nga waxaw noonu la ñuy ànd ak ñoom te li ci ëpp ci ñoom dañuy foog ne ñi ñu koy def xamuñu ko te fekk xam nañ ko boo amee alal am nuñ la tëyee boo amul alal am nuñ la tëyee ku yàgg loxo ci nuñ la tëyee rek xam nga ko ku yàgg ci ay loxo nuñ la tëyee rek xam nga ko waaw moo tax Seydi Hadji Malick nee na jamono bi ngeen jëm noona lay demee raaytu naasa qad maalu ila man indahu maalu wa man laa indahu maalu fa anhu naasu qad maalu raaytu naasa qad zahabu ila man indahu zahab wa man laa indahu zahab fa anhu naasu qad zahabu raaytu naasa munfaddatun ila man indahu fidda wa man laa indahu fidda fa anhu naasu munfadda zuyyina linnaasi xubbu sahawaati min annisaai والبنين والقناطر مقنطرة من الذهب والفضة والخيل مسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا لي متاع الحياة الدنيا رك لا والله بور يالا عنده حسن المعاب يالا gën ci rafetaayu delluwaay lépp luy rafet delluwaay ci yàlla ko gën a rafet moo xam ci fii ci àdduna la te deewagoo moo xam booy dee nga dellu bu rafet waaw moo tax fa tabaarakallaahu yooyu yëpp yàlla ne mataawul xayaati dunya bayit yooyu imaam Shaafi yu moo ko way fa tabaarakallaahu yooyu mooy yi fi xew waaw wa rasuhu boppam ba jaa a dikk na moom yonent bi keroog ca ba muy juddu min yum nin mu ànd ak barke wa uznaahu ñaari noppam ya min ibarin mu ni ànd ak di déglu yàlla di wax ak moom muy wax ak jaam yi ay naa habiballahi ñaari bëtti sayiduna muhammad min ratami ci kersa la ko yàlla bindee Papa Abdou wax na bët ya wax na nopp ya
wax na bët ya wax na bopp ba ci barke la jóge wax na nopp ya ci déglu yàlla la jóge wax na tabaarakallaahu ñaari bët ya ci kersa la ko yàlla bindee moom sayyiduna Muhammad Maodo ne nekk sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi min al ixlaasi war rahmati al uzma wa min ar rahami allahu akbar Seydi Hadji Malick nee na sadrun min al ixlaasi wa qalbun min ar rahmati fuaadun uzma wa min rahami la ilaha illa allah xoolal noonu la ñu jëlantee Papa Abdou sadrun dënn sayyiduna Muhammad dënn ba ci kaw nii Papa Abdou boo ko xaalee minal ixlaasi ci sellal la ko yàlla bindee dënnu sayyiduna Muhammad ci sellal la ko yàlla bindee kon dafa jël ixlaas bele mu abal ko yonent bi ci dënnam muy xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad yonent bi mbooloom lu nekk ci ixlaas fexe na ba delloo ko yàlla mi ko moom minal ixlaasi yàlla bi moomee ixlaas Seydina Muhammad tànn xilaas minal ixlaasi waxal bun xol ba minal rahmati ci yërëmande la ko yàlla bindee xolu Seydina Muhammad yonent bee bëri yërëmande Papa Abdou waaw huwa rahmatul mu'daat moo tax waaw mooy cadeau yërëmande bi ñu yàlla jox moom Seydina Muhammad waaw baatu yërëmande boo koy tudd mooy jëmmi Seydina Muhammad ëllëg yowmal qiyaam ku ko bëgg mu am yërëmande ci yow nga tàbbi aljanna ku ko soppuwul amul yërëmande ci yow nga dem feneen te fooguma ni yonent bi dina xool jaam bu yàlla bind te du am yërëmande ci moom moo tax Serigne Cheikh a mën a ñaan nee na yàlla nañu yàlla xoolee bëtu ñeewante fii ci àdduna bàyyi bëtu yërëmande ba ëllëg allahu akbar cay mag ñee mën a ñaan yàlla nañu yàlla xoolee bëtu ñeewante fii ci àdduna bàyyi bëtu yërëmande ba ëllëg waaw ndax fa la xaj waaw loolu kenn xamut lu mu moo tax xol ba moom yonent bi yàlla nga ko bindee ci cellate yonent bi yàlla ngi bindee xolam ci yërëmande yàlla ngi bindee fu aadam ci uzma ci màggaay xam nga sadru ak xalbu ak fuaat Papa Abdou boo ko bëggee xam misaal bi nan la weeru koor bu jotee nit ki xar tàndarma bi nga xal li ko ëmboon ci kaw te nga war koo lekk loolu moo tudd sadru boo àggee ca la ca biir nan lañ koy tuddee sax Papa Abdou waaw xoox bi waaw kañ gis nga xoox boobu moo tudd xalbu gis nga mbuus boobu di lalu ci diggante bi fu sew fa noonu koo koy fuaat moo tax Seydi Hadji Malick noonu la ko tegalee waaw Maodo noonu la ko teglee moo tax sadrun wa xalbun fuaadun ñu ne Maodo sadrun ci lan la bàyyeekoo mu ne minal ixlaasi xalbun ci lan la bàyyeekoo mu ne minal rahmaani fuaat ci lan la bàyyeekoo mu ne al uzma min rahami ak cofeel moom Seydina Muhammad fuaat ga mën naa dem ci cofeel ga mën naa dem ci uzma ba waaw Seydi Hadji Malick yemu fa nee na yooyee yépp moom la yàlla bindee Seydina Muhammad moo tax boo defee al ixlaas ci sa dënn rek nga sellal ko bu baax a baax ba mu set mooy tax nga mën a am al qalbu bu dikkee nekk nga sellal ko bu baax mooy setal al fuaat ñett yi bu setee Papa Abdou doo jàppal kenn lu bon te ku la wax lu bon mën ngaa wax ci commencement bi mais dañ koy mujjee jéggal rek parce que sa xol a set moo tax waaw moo tax nga dégg philosophie boobu ñuy wax Sukaraat mu wax ju am solo ne jaalana allahu uznayni wa lisaanan waxida li nasmaa akthar mimma naqulu waaw wax fa la yem jaalana allahu uznayni wa lisaanan mu tanwiinal ko wa lisaanan waxida li nasmaa akthar mimma naqulu
wax fa la yem mu ne Papa Abdou ja'alana Allahu uznayni yàlla bu ñu dénkee ñaari nopp wa lisaanan waahida ak benn làmmeñ dafa bëgg li nasmaa la ñuy déglu akthara gën a bëri maa naqulu ci li ñuy wax waaw ak am xelu waxukaay mu ne yàlla bu bënnee ñaari nopp kay def benn làmmeñ dafa ne déglu na ëpp wax allahu akbar waaw moo tax yonent bi ñaari noppam ya moo ngi noonu Seydul Haaji Malik continue ci ñetteelu bayit ba mu ne waxul min adh-dhikri wa tasbiixi summa rida lisaanuhu shafataahu alwajhu faxtani bi Seydi Haaji Malik nee na waxul buñ la laajee neel lisaanuhu làmmañu Sayyiduna Muhammad min adh-dhikri ci tudd yàlla la ko yàlla bindee Papa Abdou ala bi zikrillaahi tatma'innul quluub tudd yàlla la xel di dalee moo tax yàlla jël làmmañu Sayyiduna Muhammad mu bind ko ci tudd yàlla yonent bi fu mu toll mu ngi tudd boromam fu mu toll mu ngi tudd boromam bu baree it am na solo ndax wazkurullaaha kasiiran moo tax yàlla ngi bindee làmmañu Sayyiduna Muhammad ci tudd boromam moo tax Seydi Hadji Malick waxat na ko ci biir kalaamuhu fa bi zikrillaahi muftatixun kazaaka yaxtimahu yatiba muxtatimi kalaamuhu waxu Sayyiduna Muhammad fa bi zikrillaahi ci tudd yàlla la koy tijjee muftatixun ca la koy tijjee kazaaka ni mu ko tijjee ci tudd yàlla yaxtimahu noonu la koy tëjee yatiba muxtatimi Seydi Hadji Malick nee na woonaa kii aji teey ci ni muy tëjee ak ni muy tëjee woonaa kii aji teey ci ni muy tëjee ak ni muy tëjee kalaamuhu fa bi zikrillaahi muftatixun kazaka yaxtimahu yatiba muxtatimi waaw loola kenn xamut lu mu moo tax Seydi Hadji Malick nee na waxul buñ la laajee làmmañu yonent bi ci lan lañ ko bindee danga naan lisaanuhu min adh-dhikri ñoo ngi ko bindee ci tudd yàlla waa Papa Abdou yàlla bu sitee ni làmmañu yonent bi ñoo ngi ko bindee ci tudd yàlla est-ce que amul làmmañ yu ñu bindee ci saaga wala def lu bon te kat bu kalkin gi xóotee mën nañ cee dugg waaye bu ñu delloo yàlla làmmañ yépp ci tudd lu baax la leen bindee borom moo koy soppil boppam bindee ci tudd yàlla mais borom moo koy soppil boppam parce que Papa Abdou Seydul Haaji Malick nee na liir bu juddu yàlla nàmpal na la juróom-ñetti leer ci leeru Sayyiduna Muhammad kooko kay sotti na lu yàqu ci diggante bi moo ko teg boppam moo tax danga naan waxul neel lisaanuhu làmbañu yonent bi mina zikri ci tudd yàlla la ko yàlla bindee shafataahu ñaari tuñam ya mina tasbiix ci sàbbaalal boroomam la ko yàlla tuddee bindee ñaari tuñu yonent bi foo ko fekk muy jóg di daanu rek moo ngi sàbbaalal boroomam lii ay jëkkay jullit di lii rek njàngale la lii Seydi Hadji Malick di wax nii lii rek njàngale la yàlla nga ko bindee ci tudd boroomam moom Sayyiduna Muhammad te jullit bu ci nekk noonu la war a mel boo jàngul alquran nekkal di zikkar boo zikkarul nekkal di wax lu baax boo amatul looy wax tëjal sa làmmiñ man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut yonent bi nee na képp ku gëm bisu pénc dina taxawi ji ëllëg waxal lu baax wala nga noppi waxal lu baax wala nga noppi Papa Abdou xanaa xamuloo ni noppi pouvoir la ci ndaw Serigne Cheikh laa dégg mu di ko wax Serigne Cheikh nee na noppi pouvoir la ci ndaw mu ne ndaw loo gis mu néew lu muy wax xam na fa mu jëm waaye ndaw loo gis mu mel ni picc ndiipaan Serigne Cheikh nee na xamut fi mu jëm tudaawiluuni al amaakinu waaw tudaawiluuni al amaakinu nekkuma ci alquran de maa ngi ca nuuni ya
waaw bu alquran bi naa ko indi léegi waaw wa tilkal ayaamu nu daawiluha bayna annaas wa tilkal ayaamu nu daawiluha bayna annaas waaye Seydi Aj Malik moo feelu aaya boobu ca nuuni ya ne tudaawiluuni al amaakinu laa aniisu siwa sajwil xamaama alal xusuuni waaw waaw mu ne ndaw loo xamante ne garam place yee lay ay loo xamoo fi nga jëm waaw topp baraada bi ak ker gi bu ker gi toxoo nga topp ker gi ànd ak baraada bi ker gi toxu nga topp ker gi ànd ak baraada bi ba ker ga dugg ker gu mag bi ñëw nga continuer ak baraada bi yow baraada bi bool ba foofa baraada bi bool ba foofa nga bëgg am lu ne ci àdduna nekk mënul ne moo tax Sëriñ Cheikh nee na ndaw loo gis mu bari noppi xam na fa mu jëm waaye ndaw loo gis foo ko fekk mu mel ni picc ndiipaan xamul fi mu jëm waaw mu ne garab gu dee picc ndiipaan na ko rey ndax soow di soow rek waaw yabi'una rusdan saqiqan bi ghayyin fa bu'san wa suqan lahum min rijali waaw jël sa njub bi nga amee wéccoo ko mbewte waaw lu la neex wax taal sa téléphone làkkatu ci sa néeg lu la neex yebbi ci deru gor doo ca am ndam de am na koo xamante ni ku wax ci deram doo ko defati ba yowmal qiyaam waaw moo tax nañu jël làmmiñ yi nàmm ko ci wax lu baax waaw lisaanaka laa tazkur bihi awrati mri'in fa kulluka awratun walinnaasi alsinun waaw Papa Abdou ki fekk nit toog mu saaga ko ba mu tooy xepp ka nga saaga wuyiwu la boo àggee kër ga dip nit toog xalaat war ngaa yëg ni moo la gën ndax am na làmmiñ ni yow ta fayuur fala la génnee waaw fala la génnee moo tax war a tontu woo tontu la waaw war a tontu woo loolu rek tontu la waaw tabaarakallaahu loolu rek tontu la ida nataxa safiihu fala tujibhu fa xayrun min ijabatihi assukuutu waaw ida nataxa bu waxee lu bon assafiihu ku ñuy wax dof wala kon ku xamut fa mu jëm làkkatu ci téléphone am di saaga gor fala tujibhu bu ko wuyu mukk ñu ne waaw alaaji Mansour bu ñu demee ba war koo wuyu nekk mu ne fa xayrun min ijabatihi li gën ci li nga ko war a tontoo assukuutu mooy nga noppi waaw noppi pouvoir la waaw noppi pouvoir la dafa am fu mu lay yóbbu waaw gis nga nit ku bari noppi sax am ñu la bàyyi xel waaw moo tax olof ne ku ñu miin sa xuloo yépp la waaw moo tax olof di ko léebu olof dafa riis nee na ku ñu miin sa yépp la waaw tabaarakallaahu moo tax làmmiñu Sayyidu yàlla nga ko bindee ci sàbbaal waaw yàlla nga ko bindee ci sàbbaal waaw alwajhu kanamu Sayyiduna Muhammad rida faxtanimi yàlla nga ko bindee mu ñëw nga di ko gërëm ci wetu rakkam wala magam wala ku mu maasel boo tourné di ko xas da ngay gis ni kanam nga soppeeku na waaye boo saagaa nit ba kanam nga ñëgg da ngay xam ni kii soppeeku na mooy li sang bi di jàngale Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani di wax siimaahum fi wujuhihim min asri sujud waaye yuraful mujrimuuna bi siimaahum waaw bandi ci kanamam nga koy xamee buy sol mu subal kanam gi di dagg ay loxom waaw ndax ñàggas waaye nit ku yiw ci kanamam nga koy xamee ndax leeraay ba cay ne waaw loolu rekk mooy li am fa tabaarakallaahu moo tax Seydul Haaji Maalik de inna allaha taala xalaqa muhammadan bind na Seyduna Muhammad ay ruuxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla amal ba noppi ba mu ko amalee li Sëriñ Maodo wax jàllu ruux yépp bañ ko tegee ba nekk ca kaw di bittar ñi ko di windeelu booba mooy ruuxu Sayyiduna Muhammad yàlla ne alastu bi rabbikum waaw wa jaala lahu suwaratu ruuxaaniya Papa Abdou ruux ak xol
ak xel mbooloom lu ca ne frappé ci kanam dafay feeñ ci kanam. gis nga nit bu meree sax mu feeñ ci kanamam nit bu bëggee mu feeñ ci kanamam mën naa dellu ci yuraful mujrimuuna mën naa dellu ci siimaahum fii wujuhihim moo tax la ca ruuxu yonante bi day foloote ci kanamam la yàlla setal ci xolam day foloote ci kanamam moo tax kanam nga boo ko xoolee leer di ci jolli moom sayyiduna muhammad fa jaala rasuhu mu bind boppam minal barakati ci barke wa aynayhi ñaari bëtam ya minal xayaa i ci kersa la ko yàlla bindee wa usnayhi ñaari noppam ya minal ibari ci déglu yàlla jox ko muy wax nit ñi ca la ko yàlla bindee wa lisaanuhu làmmañam moom yonente bi mina dhikri ci tudd yàlla la ko yàlla bindee wa safatayhi ñaari tuñam ya mina tasbiixi ci sàbbal la ko yàlla bindee wa wajhuhu kanamam ga mina rida ci ngërëmu yàlla la ko yàlla bindee wa sadruhu dënnam ga minal ixlaasi ci sell la ko yàlla bindee wa xalbuhu xolam ja moom yonente bi minal rahmati ci yërmande la ko yàlla bindee wa fuaaduhu resam ga moom yonente bi ca biir xol ga ca mbuus ga moom yàlla nga ko bindee ci ñeewante wa kafatayhi ñaari tënkam ya as-saxawatu ci tabe la ko yàlla bindee wa saaruhu kawaram nga ne min nabatil jannati ci gàncaxi àjjana la ko yàlla bindee kawaru sayyiduna muhammad ñax ma ngay gis ca biir aljanna mu sax fa loolu ku ko xalaat ci xel ni muy rafetee kawaru yonent bi noonu la mel wa riixuhu nag tufliitu sayyiduna muhammad min asalil jannati ci lemu àjjana la ko yàlla bindee laa ilaha illallah waaw ci lemu àjjana la yàlla bindee tufliitu ci sayyiduna muhammad cey moom yonent bi moo tax Seydi Aji Malik ne wa riixuhu sa'ruhu asfa fa min asalil jannati wa nabti amal kaffu min karami laa ilaha illallah wa riixuhu tuflitu sayyiduna muhammad fa min asalil jannati ci lemu àjjana la ko yàlla bindee laa ilaha illallah Papa Abdou moo tax yonent bi dafa romb yéefar yi ci teen bi ñuy root ndox ma wex yonent bi ne ndox mi ñana ciy naan beneen yéefar bi ne ñun ak jullit yi fi ne yépp ñoo fiy naan mu ne leen teen bi nan la tudd teen bi nan la tudd yéefar yi wax turu teen wi yonent bi tuddee ko Naamaan teen wa dafa wexoon ba ku naan ca ndox ma di nga gaññi waaye yonent bi ba mu ne tuddee naa ko Naamaan ne tuf ci biir ku naan mu mel ni ndoxu kireen wala mu dàq ko téeméeri junni yoon ci moom lañ ko mën a jëlee misaal rek waaye lu yonent bi def moo dàq lu mën a doon comme kuy naan ca nga jëmi ji moo tax ñu jëlee ci misaal yonent bi ne tuddee ko Naamaan isamay nabiyu bihi Naamaan azbun furaatun tayyibu tuami wa maa u baysaan waaw bayit balaa doon wër ndeysaan xilaas dafa jaxasoo xoolal wa maa u baysaana isamay nabiyu Naamaan azbun furaatun tayyibu tuami baysaan mooy lu wex waaw loo xamante ni boo koy naan xet ga ak ndox ma ak jaxasoo ba ak na mu mel boo amoon leneen doo ko naan baysaan yonent bi ne tuddee ko Naamaan mooy lu xéewale lu neex keroog ba ko yonent bi tuddee Naamaan ndox ma neex ba kenn xamut lu mu yéefar yi di ci naan muy neex jullit ñi di ci naan muy neex koo koy sayyiduna Muhammad tufliitam boobu nekk ci lemu àjjana lañ ko bindee lemu àjjana cey saaruhu asfa saaruhu nekk min nabatil janna kawaru sayyiduna Muhammad ñoo ngi ko bindee ca gàncaxi àjjana ya
boo duggee àjjana gàncax ba ni muy rafetee gars yi dama bëgg ñi jàkkaarloo Cherif Dabakh TV nañu toog gëmma tuuti rek gëmma tuuti xalaat gàncaxu àjjana nan la war a mel. di nga gis ay verte yuy daw ca biir aljanna rafet lool kawaru yonent bi moo ko dàq ca lañ ko bindee waaw yow mi may seetaan gëmmal tuuti rek da ngay gëmma rek xalaat waaw gàncaxi àjjana gis nga di gëmma di xalaat yenn yi dalay may loola nga di ko teg bët nii ci sa xel waaw dala koy may même yonent bi Papa Abdou nit bu toogee gëmma lu yàgg di xalaat man huwa sayyiduna Muhammad bala ngay noppi ñu formel la jëmmam ça départ nekk ci sa xol ni mu mel mais yonent bi ku gëmma tuuti xalaat ci moom c'est normal war nañ la wan dara ci moom bu dee am nga dara bu dee yaa ngi wér di tarixa bi ni nga ko war a defee ak yeneen ya ca des faaw ñu wan la dara ci moom yonent bi moo mel noonu ma taalaa ji Mansuur ne wa zub wasal xubban dumuan gaziratan wala taltafit lil xubbi bil gayri kafaniya cey saaruhu kawaram ga asfa sell na waaye fa min nabatil janna ci gàncaxi àjjana la ko yàlla bindee kawari sayiduna Muhammad amal kaffu nekk laa ilaha illallah wax jàngoog de amal kaffu ndara tënk sayiduna Muhammad min karami ci tabe la ko yàlla bindee Papa Abdou as-saxaawatu wa kaana asjaha as-saxaawatu tabe baaba Cherif Ibrahima da koy jàngale di ko jëlee ci baayam ju tedd ja alxaaji Abdul Aziz Sy Dabakh sa turandoo waaw nee na nit ñàngee ragal maa ngi fàtte wax ji sax waaw feebaru ñàkk te ragal a jël pikiru joxe rekk a ko waral waaw ragal a jël pikiru joxe rekk a ko waral nit ñaa ngee jàmbat feebaru ñàkk te ragal a jël pikiru joxe rekk a ko waral waaw léeg-léeg mag ñi da ngay bëgg indi seen wax ni ñu ko waxee waaw man bu ma ko mëneewul noonu rek ma leb ko waaye bu ñëwee rek ma door koo joxe ndax damay gis sang bi di ko def fa tabaarakallaahu te ku doyloo nit nekk di ko roy topp ko da nga war a roy ci definam waaw fa lillahi alhamdu definam yu bëri jàng nañ ko wallahi yu bare yoo xamante ni mënta feeñ ci kanamam moom bu ñu demee beneen barab moom nekku fa lay feeñee nit bu la yaree la mu la yaree mënta feeñ ci kanamam ndax moo la ko ëppale waaye boo demee feneen ba wéet ak moom fa lay feeñee moom waaye tabaarakallaahu moo tax amal kaf ndara tënku sayiduna Muhammad loxom ji min karami alkaram mooy asaxawatu fii mooy tabe yu urafal juuda wal wafaaq wa zimaaxu yonent bi dafa tabe mën a maye waaw ama samaani wafaatul jaddi za ghanami wa xaatimin wa anu sarwaana zul karami Papa Abdou loolu du lu tuuti xaatim dafa mënoon a maye te xaatim dabul sayiduna Muhammad ci daggi we te xoolal Maodo bi muy way xaatim la jël misaale ko te xaatim dabul yonent bi ci daggi we ci tabe dafa mën a maye ba benn waay dégg xaatim ne xaatim bi may dégg day war naa dem ñaan ko ndimbal Papa Abdou masalan bi muy dugg géejawaay la dajak xaatim di génn géejawaay comme xamul fi mu jëm mu ne naa laaj kii xaatim a ngi ànd ak benn jaamam ak benn fas wa nekk mool su ndaw sa moo nga ñu yeew ca ginnaaw seede yàlla Papa Abdou waaji bi mu ne xaatim man day dëkk bii laa jëm mais damay laajte ki ñuy wax xaatim ndax dégg naa nit ku tabe la bu ma ko gisoon tey rek ma sant yàlla ndax moom rek laa bëgg a gis tey bu doon keneen nu muy def masaleen nga dajek pataro ak 4x4 muy génn géejawaay moo am tur bu siiw tey maye
nga dugg wor ci sa mbaam wala di tànku di liiru nga dajek moom làcce ko mu ne la maa ngi nii ñi ma ña taxaw faj sa aajo door a dem. xaatim loolu la def Papa Abdou ba waaja ne bu ma ko xamoon sama aajo faju xaatim dafa ni cëpp ci kaw fas bi mu ngi ànd ak coffre-fort boo xamante ni def na alal ju bëri ci ginnaaw fas bi mu ne ko coffre-fort jii day maa ko moom jëlal lépp yaay boroom. waaja tourné di dem ba gërëm xaatim woo ko ba mu ñëw ne ko jëlaalal fas bi nga yóbbaale. fas ba di dem mu ne ko mool si ci ginnaaw jëlaale ko nga yóbbaale ci may bi la bokk. xaatim di xëcc fas bu mag bi ak mool sa mu leen di xëcc pour rawale ak mool sa jaam bi daal di xëcc mool bi pour bañ mu dem. xaatim gestu séen ko ne ko hey mool seeg surga géeg fas weeg ñoom ñépp ci may gi la ñu bokk yóbbaalal. alaaji bu saaw nee na da doon siise faf ñu mayaale ko waaw da doon siisu faf ñu mayaale ko waaw xoolal ku maye jaamam xoolal mu des ak loxo yi neen nag maye na masalan boo koy wax ci jamono ji maye na kat-kat gi mu yore maye ki mu àndal ci kat-kat gi maye tabaarakallaahu lépp lu nekk ci biir kat-kat bi mu maye ko mu jóg di tànku nekk nga tabe fa la yem xaatima asrihi wal baari xaatim googu nekk alaaji Mansour bal qawmi bi muy way alaaji Abdul Aziz Si Dabba moom la ko tuddee ne ko xaatima asrihi yaay sa xaatimu jamono jii de yow alaaji Abdu ci tab ni nga koy naddee ak ni nga koy mayee xaatima asrihi yaay sa xaatimu jamono jii de yow alaaji Abdul Aziz Si Dabba maa ngi dégg sunu baay ju tedd joojee ca Tiwaawun waykat bu sell boobu ci jotaay ji ñu bokk barki démb Abdou Aziz Mbaye mu di ko wax ne alaaji Abdou nee na Abdou dee leen jënd coono Abdou Mbaye dee leen jënd coono Abdou nee na man góor gi bu waxoon nekk dama koy laaj ma ne ko papa luy jënd coono mu ne ma masalan kiy jaay te njaayam yaakaaru ci lu dul ay 500 francs ak i 2000 francs ak i 1000 francs ak i 300 yu kenn xamul nga gis ko mu yore njaay mu bari nga ñëw jënd lépp tasaare ko ci mbooloo mi nga toog dee leen jënd coono looloy jënd coono nee na Abdou Aziz Mbaye daf ko def ca jotaay ba dafa am ku doon jaay wantaay jotaay bi ñu nekkoon barki démb papa Abdou ne ko hey kaay mu ñëw mu ne ko wantaay yi yëpp ñaata la mu ne ko nàngam mu ne calculé ko mu ne sëriñ jox ko sëriñ Mbay mii téye xaalisam mu ne jox ko sëriñ Mbay génnee lépp fay waa ji mu ne séddale ko ci mbooloo mi ci lay door a nettali lii maanaam dafa jëf-jëf ji ba pare door koo nettali pour walla ni dégg na njàngale Alaaji Abdu waaw Abdou Aziz Mbaye yal nañ ko yàlla fay sunu baay ju tedd joojee waaw moom la woon ak sama way jur ca kër Mantaali Taal kër Mantaali Seen ca Madinatu Munawwara tabaarakallaahu ak Pape Dieye fa tabaarakallaahu foofee ca Riquez ca Medina waaw ma fekkee ca yu bari nekk waaw tabaarakallaahu góor ga ca étage ba fekk maa ngi jàng si ci moom waaw bu talaata jotee ñoom ñépp ñu daje ca kër Pape Dieye ca Riquez tabaarakallaahu yooya fekk gune laa woon waaye mën naa cee nettali yu bari nag takk naa ci yu bare tabaarakallaahu mag ñoo baax wallahi waaw ndeke yonent bi ku tabe la woon moom Sayyiduna Muhammad Moustapha da doon joxe rek xam nga yamunnu bila mannin wa yanfil maasiya Alaaji Mansour nee na yamunnu moom yonent bi day ñokki di joxe bila mannin te du ñaaxaate xam nga bare na ku la may ne la saa yi jéema la taxaw nekk te liggéey ji yonent bi daanu ko wax nit da daan may rek moom fa nga koy defe ji xamut yoonam na nga koy amee moom daal na la may rek moom yonent bi yamunnu day ñokki di joxe bilaa mannin te du ñaaxaate mukk moom yonent bi waaw du la may ba pare ne la fasal jom de déedéet mukk kooku nag cëru yonent bi la moom da lay may te du la ñaax mukk moom Sayyiduna Muhammad mën na la may nga ñëw léegi mu mayaat la nga ñëw léegi mu mayaat la maa ngi dégg sama benn góor ba ñuy nekk ca Ndar mu may nettali benn xissa ci sëriñ Fadilu Mbàkke waaw sëriñ Fadilu Mbàkke
mu ne dafa am ku jékki-jékki rek daw ba agsi ci wetu sëriñ Fàllu Mbàkke daal dina gëtëb ci wetu góor gi mu ngi ñàkk tooy xat góor gi ne ko ànd nga tàngoor di mbaa jàmm ànd nga tàngoor di mu ne dama rey benn généralu tubaab sëriñ Fàllu ne ko généralu tubaab mu ne ko waaw mu ne loo ci yaakaar mu ne Baay Fàllu boo ci jàppulee rek ñu tëj ma kaso de boo ci jàppulee rek ñu tëj ma kaso sëriñ Fàllu ne ko ñaataa koy réglé waaye mu ne ko nàngam ci xaalis moo koy réglé sëriñ Fàllu ne daraame moo daan ànd ak sëriñ Fàllu di téye dàllee di ko téyel settale ba ak si jaadee mu ne ko daraame jox ko waaye jox ko loolu jox ko mu wane ginnaaw di dem sëriñ Fàllu ne ko ndax bàyyi woo ay xale kër ga waay mu ne ko kañ mu ne daraame jox ko sëriñ bu muy jëndaaleel xale yi waay mu jox ko mu tourné ginnaaw di dem mu ne ko woo ko mu ñëw waay mu woo ko mu ne ko ndax am nga paas yore nga paas waa ji xaw a diidal mu ne daraame jox ko paas waay jox ko paas mu jox ko mu wane ginnaaw ba sori sëriñ Fàllu ne dënn mel ni kuy déeyeeg boroomam ne baa doolab tubaab sax ku ko rey doo fi tambaambalu astuma généralu tubaab nit ñee bëri tappale waaye comme ci man la ko yaakaaree rek ma jox ko rek waaye mag ñee tedd ci man la ko yaakaaree rek ma jox ko waaw seetal loolu waaw loolu moo di tabe mag ñi dañoo tabe woon mag ñi dañoo tabe te mën a joxe waaw wóor na ma ni am na bunt bu nekk ca aljanna baabu saxaawaati la tudd mag ñi tabe ñépp billaay fa la ñuy jaaree mag ñépp fa la ñuy duggee waaw ndax dañoo tabe asaqiyun xaribun min annaasi wa xaribun min allaahi wa baidun anin naari yonent bi nee ne ki tabe jege na nit ñi jege yàlla sori safara ki tabe jege na nit ñi jege yàlla sori safara Papa Abdou tabekat buy tukki ñépp lay ñaanal nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm moo tax dañuy gudd fan ñi tabe dañuy gudd fan parce que booy dem ñi nga bàyyi ñoo ngi lay ñaanal yàlla pour nga dem dellusiwaat continuer di leen dimbali ña ngay fekk ji ñoo ngi ñaan nga ak sek jàmm ba nga dimbali leen waa léegi diggante boobu lu bon xaj na fa dañuy gudd fan te wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ardi kuy jëriñ nit ñi rek sax ci kaw suuf waaw kuy jëriñ nit ñi yàgg ci kaw suuf waaw tabaarakallaahu moo tax kawari sayyiduna Muhammad ci gàncaxi àjjana la ko yàlla bindee tabaarakallaahu moomu yonent bi tuflit ba yàlla nga ko bindee ca lemi àjjana waaye am malkafu nekk minal karami ci tabe keroog gàmmu alaaji Malik Jenn moo nga la fa fekk woon baaba Sërif Ibrahima Aydara daanaka moo doonoon waxtaanam tab di génnee di joxe misaal bi may dégg mu ciy joxe yàllaa ngi teg 10 000 ci mbagg yi teg 5 000 ci conce yi tegaat tabaarakallaahu 2000 francs ci diggante conce yi ak tikku jare ji teg 1000 francs ci tikku jare yi teg 500 francs ci diggu loxo bi bu génn rek ba ko ëpp daanu ci sa loxo nit dafa tabe mën a joxe waaw nit dafa tabe mën a joxe waaye nit koo xam da ngay ngott ba nga xam ni la xale ya doon wax ki feebaroon ba ñu yóbbu ko hôpital ndeysaan ñu di ko faj mu ne leb leen xaalis ngeen faj ma ñu leb xaalis di ko faj ba mu wér ñu xool ca nafa ba fekk fa 1 million nafa baa ngi ca ndiggam xam nga kooku rey ko rek dagano nit dafa tabe aw tab àjjana la jëm kon ku nay fu mu jëm sëñ Hadi Touré ko wax ku nay day sori àjjana ñooxu ca kàmbi niiraani ca wayu olofalam ba sëñ Hadi Touré te kat hadis bi mën na koo firi kat boo ne ku tabe jege na yàlla jege nit ñi sori safara kon ki nay fan la jege ak fan la sori ak fan la nàngam ki nay kay sori na nit ñi kon sori yàlla ñooxu ca kàmmu niiraani yàlla nañ ci yàlla musal
nay warta doon jikkay kan nay nit dafa waroo saxoo tabe waaye nay ba sa kër buy lakk da ngay bippa sàppoor yàlla nañ ci yàlla musal Papa Abdou yàlla nañ ci yàlla musal loolu jar naa muslu de yàlla xam na ko tabaarakallaahu moom Sayyiduna Muhammad daal loxom yu tedde ya ci tabe la ko yàlla bindee moom yonent bi léegi Seydi Hadji Malick dugg na ci bayit bu doy war Papa Abdou mooy amnun shifaun sawaabun summa maymanatun xilmun wa saadun li badri nayyiril umami amnun mooy sécurité shifaun mooy faj sawaabun mooy yool summa maymanatun mooy barke xilmun mooy lewet saadun mooy texe li badrin ñeel na sayyiduna Muhammad nayyiril amami fa leeral fépp moom yonent bi ka nga xamante ne moo leeral fépp nayyiri aji leeral la al amami matala fépp amal bisaatil ardi fépp fenn desul léegi Papa Abdou dañuy foog ne wax rekk la noonu ñu dem déedéet am nun mooy aminatu mi jur sayyiduna Muhammad shifaun mooy yaayu Abdurahman mooy moo rewele sayyiduna Muhammad sawaabun mooy Suwayba summa maymanatun mooy ummu aymana summa maymanatun ummu aymana ummi baada ummi xilmun mooy xalimatu saadiya as saadiya mooy kojub saadiya xoolal ñi sekkoon yonent bi la Seydul Xaaji Maalik tënk feeni tur foofa te feeñalu ko am nun mooy sécurité mooy yaay Amina rek la ñu mën a dénk Sayyiduna Muhammad ndax yàlla def na mboolam luy sécurité ci jëmmam mu war a juddu nag Safa mooy yaayu Abdurahman as-sifaa'u mooy firi faj moo rewele Sayyiduna Muhammad sawaab mooy suwaybatun labanan masruuq bokk na ci ñi nàmpal Sayyiduna Muhammad ummu aymana baada ummi baada ummi yonent bi nee na ummu aymana sama ndey la ginnaaw bi sama ndey demee wa ama arbaatin aw sittatin halakat ummu nabi bi abwaa awi zuhami ba mu demee ummu aymana moo doonoon ndeyam xilmu nekk di xalimatu saadiya a saadiya ba ca kanam mooy firi texe waaw xalima bi mu nàmpalee Sayyiduna Muhammad la xeetam yépp a texe tur ba fa la bàyyee ko ñu tuddee ko xalimatu saadiya ku lewet ku texe ka parce que dafa lewatoon yaru ba ñuy dem di nàmpali ji ca dëkku kaw ya moom gëléem mbaam yépp jëkk mbaamam ndax lewet ak ni mu mel waaye keroog bi mu nàmpalee yonent bi rek lañ ko tuddee xalimatu saadiya ñii ne giiram moo tudd giiru saadiya mais li gën a wér mooy texe na bi mu nàmpalee Sayyiduna Muhammad waaw déggoo kii ci Sénégal ñu di ko tuddee Cheikh Saadu Abihi doom ji texel baayam waaw tabaarakallaahu ñooña ñépp nag nayyiril amami liggéeyal nañu Sayyiduna Muhammad bu la neexee nayyiril amami nga ne liggéeyal nañu Sayyiduna Muhammad liggéey bu mat sëkk yaay ja jaar nag moom fa mu war a jaar ak moom Safa jaar nag moom fa mu war a jaar ak moom Suwayba jaar nag moom fa mu war a jaar ak moom ummu aymana jaar nag moom fa mu war a jaar ak moom xalimatu saadiya jaar ak moom fa mu war a jaar ak moom ñoom ñëpp nayyiril amami liggéeyal nañu Sayyiduna Muhammad liggéey bu mat sëkk mànkewul fenn moo tax yonent bi moo ngoog sallallahu alayhi wa sallam waxat tawalat alal afaaqi wattasalat busral hawaatifi fi milaadihi lkarami laa ilaha illa allah Seydi Hadji Malick nee na waxat sa dëgg-dëgg tawalat dalante nañu
alal aafaaqi ci gox yépp wattasalat te jokkalante busral hawaatifi mbégtey xaatif ya fii miilaadi il karami ci juddam bi aji tedd moom sayyiduna Muhammad waaw juddam nga daa tedd moom yonent bi gox yépp leer ga di fa dóorante ndax ki gën ñépp moo ngay judd moom sayyiduna Muhammad leer ga di daw gauche ak droite moo tax wattasalat ñuy jokkaloo di jokkaloo leer ga moom yonent bi busral hawaatifi xaatifu mbégte ya mooy wa huwa maa yasmau sawtuhu wala yara saxsuhu waaw haatif mooy loo xamante ni yaa ngi dégg baatam waaye gisoo jëmmam haatif yi di dalante lan la doon wax tanabbahoo anna nuural xatmi xat la laylakumu fi xiimatin min atxaril xiyami waaw kañ haatif ba naan laylal arubati xalla durru fi rajabin summal munaadi jooju mooy haatif ba waaye musmi a am na ca fahimi am ca fahimi mooy ki dégg ba comprendre musmi a mooy ki dégg rek te comprendre wul aha yëf yaa ngoog moo tax Seydi Hadji Malick nee na waxat sa dëgg-dëgg tawaalat dóorante nañu dalante nañu alal anfaaqi ci gox yépp wattasalat mu jokkalante baat bi doon yuuxu ci kaw asamaan si wattasalat muy jokkalante ci ñépp tanabbahoo yeewu leen anna nuural xat mi naka leeru kiy mëttali mbindeef yi xat sa dëgg-dëgg xal la wàcc na lay la ku mu seen guddib tey jii leeru ki gën ñépp yegsi na muy sayyiduna Muhammad fii miilaadihil karami ci juddam ba nga xamante ni mooy aji tedd Papa Abdou yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla sàmm ñu ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud ñu doyloo bayit yooyu ñu indi ba ñu agsiwaat insha allah ngeen jàpp fi ñu yem nekk ci xilaasu zahab bi yéen ñiy jàkkaarloog ñun di ñu déglu jàpp leen fi ñu yem mooy waxat tawalat alal afaaqi wattasalat busral hawaatifi fi milaadihil karami bayit boobu la ñu yem moom la ñuy def laytaay bii di ñëw insha allah ñu tàmbalee xarrat li mawlidihil awsaan tabaarakallaahu mbokk jullit ñi fu jullit mën a ne ñoo ngi lay nuyuwaat di la ziyaare di la ndokkeel te di la ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla sàmm ñu ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu